mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dal leen jàmm ci seen chaîne YouTube bi di Ken Bougoul TV ngeen ànd ceeg seen soppee Mame Khalifa ci seen chronique gu tey gi ñu jagleel ko nag spécialement gàmm gi nga xamante ni gannaaw ba leen ci ndokkale di ci ndokkeel sang bu tedd bi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy mi nga xam ne orientation bu rëy la ñu jàngalaat ci guddi gàmm gi ca lande bi gàmm ko tam ci ziar bi mu dal si li nga xamante ni moom lañ doon gën a xaar te mooy mottali bind bi nga xamante ni moom la ñu doon jox ci guddi gi jaajëfal képp koo xamante ni jàppoon nga ci liggéey bi rawatina nag njaboot nga xamante ne nii amoon nañu yitte lool ngir dem wuy ji sang bu tedd bi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy ci benn guddi nga xamante ne nii ñëpp ko doon xaar ci Tiwaawan te moo di guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmu ren gi nag ala doome na lool ci commencement bi ba sax ni ñu génnee ci gàmmu gi ba léegi si ñëpp ñu ngi wax ci enseignement bi nga xamante ne nii moom la Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy wàccee lépp nag mu delloowaat ko ci ñu gën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi borom guddi gi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy di ko yàlla baaxal ñëpp xam ko ci dëggoom jubam di nit boo xamante ne nii ku mu teg loxo rek ñëpp dinañ la bàyyi xel moo tax njaboot gi dañuy bàyyi xel bu baax a baax saa yu tuddee turu nit rawatina mu mel ne ku koy yëkkati ndax ku dem ba Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy di tudd sa tur nitu dëgg pur nga ndax Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy ku ko xam-xam ni ci dëggu rek la nekk moo tax ku mu àndal rek nitu dëgg nga ci bëccëgu gàmmu gi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy am na ci ay personnage yu bëri yu mu tudd te ñu jar a bàyyi xel lool rawatina nag ci mission bi nga xamante ne di daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty ci la nekk waaye ñu sepp ci kenn rek gën leen ko xamale te moo di Ken Bougoul bu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy bëri na ci sortie yi nga xam ne moom la mujjee def moom Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy saa su nekk mu koy tudd te ñaan njaboot gi ñu gën ko bàyyi xel ba mbokk yi kan mooy Ken Bougoul bu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy ndeysaan ci fa ma toog may gis site internet yi kenn ku ci nekk bëgg xam kan mooy Ken Bougoul waaye tontu boobu bu ko ñenn ñi xamul Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy xamle na ko ak kàddu gu sell googu mu naan boo leen xamul ca la mu nekk ngeen bàyyi ko man na xam naa ca la mu nekk. sant sama mbokk bopp bi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha waaw maa ngi waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom Ken Bougoul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ne ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi Ken Bougoul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ne ko lu tax mu ne ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine nii ni ko
nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel bu juumee it wax leen ma man ba may jaar ba faj ko xam naa ko waaw. kenn bëggul bu Serigne Moustapha yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon bala koo wax ak kenn wax kook man ba noppi ma di leen ko ñaan yéen njaboot gi waaw ñu bàyyil ma ko xel rek yéene yu rafet rek la am waaw te bu baax kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw waaw yi muy def yëpp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke moom ñi mu ko seqal ñëpp. moom kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy tànn tur bu raar Serigne Moustapha Sy sax doon argumenté tur boobu ne baatu kenn bëggul ku ko tànn tuddee ko sa bopp ñu war a xam ne ku am sañ-sañ nga moom kenn bëggul mu sell mi dugg ci daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaat yi comme nit yi ñu bëri duggee gannaaw ba nu xoolee seen bopp xam ne kii sang jamono te mën la defal lavage ci sa biir ak ci sa biti kenn dong la mooy Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy moom kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy mu dugg ci daara ji donte moom day sentir des fois ay sabotage yu bëri waaye teewul mu dëggu ci lu mu dëggu rek ba tey ji Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy teg ko foo xamante ne nii bëri nañu bëggoon ñu teg leen fa te amuñu chance bi booy xool kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy jàngataat dëgg-dëgg di mu duggee ci daara ji ak ba mu duggee ba léegi action yi mu ciy def da lay jox rek personnage u Seydina Omar di sahaaba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaayam ci diine ji ay ambition ay action ak fit bam ci àndaloon te xoolu ci benn intérêt bu dul intérêt umma bi ak le grand personnage moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay boobu la kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy def jàng alquran waaye nag gannaaw tarbiyam ci sang bi Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Muhammad ci yeesal jaar-jaaram bari lool dugg ci daara ji rek ànd ak fullaam faydaam ak jomam taxawaayam di gën di yaatu ay action di gën di màgg saa su nekk kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy dugg ci section yàggul sax mu faf nekk fa moniteur waaye xam nga rek borom cër fu mu nekk gaaw a feeñ dañ naan la waxtaanu kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy saa ñu xamee ne guddi àjjuma bi di jóg moom la ñuy taataan dañuy sawar lool ngir ñëw assister ko ndeysaan ndax leeraay ba xóotaay ba ak niveau ba muy àndal moom kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy def tarbiyaam yitteem gii muy def yëpp ngir mottali tarbiyaam ak participer ci mission sang bi ak Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy tax na ñu bëri opposé ko ñi ko jege ak ñi ko sori ñi mu xam ak ñi mu xamul moom kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy gëmmu rek di dem boole koog nag liggéeyu boppam bi nga xamante ne di ñëpp ko ko xamee faj nag moom yàlla da ko ci may waaye sangu biy faj boole koog di def ay action sociale da ngay yéemu sax ci jëmm ji di kenn bëggul su la doon informer financièrement ñaata lay génnee par mois par an di ko def ci social ak dimbali néew di doole yi rawatina malade yi tëdd ci biir hôpital ngir ñu génn ci hôpital suñu la doon nettali financièrement la mu ciy dugal dañ naan kii xanaa dafa am compte bancaire te wallaahi amul compte bancaire lépp mu ngi koy am ci barki sang bi Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy te booy xool ay action yëpp gannaaw action sociale yooyu ci la mu gën a concentré wu moo di tarbiyam ak liggéeyam ak lépp luy fësal ak a yaatal mission sang bu tedd bii di Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy moo taxit boo leen di fàttaliku mu faral di dundal anniversaire u Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy première année bi mu organisé le 10 juin di anniversaire u sang bi am sax ñu doon jaar ci suuf di yàq dem bay santaan nañu supprimer vidéo yi nga xam ne mu ciy def ay seede ci sang bi ak Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy ak luy yaatal mission bi waaye mu gëm rek tey reetaan tey dem gannaaw gi ay ree sax dalay jàpp attaque yeeg gaaruwaale yi te moom kenn bëggul ndeysaan yëgul ko sax yaramam du ci tontu te du leen sax bàyyi xel am na sax ab télévision bu mag fii ci réew mi boo xam ne gars yi dañ ko fa complété woon pour benn vidéo bu mu fa dugg waaye tamit lépp lu mën a yàq mission bi ak taxawaayam ci daara ji ñu def ko fa ba kenn du ko nawloo waaye ba tey bii may wax ak yéen kenn bëggul mësul tontu attaque yooyu moom leen rek moo ko ñor booti doy sang bi njaboot participer ci mission bi gën a yokk ay action sociale am ak jàppale néew di doole yi rawatina ñi tawat bi yenn télévision yi ne dañ koy xeex boolewu ci wax dafa dem ci télévision boppam bi nga xamante ne ni sang bi ak Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy saa su nekk mu sollicité njaboot gi ngir ñu gën ko bàyyi xel te mooy Mourchid TV xoolal kenn bëggul rek jamono ji may wax ak yéen site internet yëpp a ngi koy wër doo dem mukk ba fekk fa vidéom télévision yëpp a ngi koy wër doo dem mukk ba fekk fa vidéom bëggul lu fas et pourtant mën na ko ndax lii yenn sëriñ si di def jiitu ko lool ci métier bi waaye bëgg siiw tax nañu jënd ay antenne ngir bëgg a feeñ moom sang bi di kenn bëggul ba Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy daf ko seexlu moo tax ñëpp ngi daw di ko wut si mu peeg leen tegee leen ne leen ne xanaa Mourchid TV moom rek mooy télévision bi nga xamante ni di sang bi joxoon na ko te kon nag waxuma la financièrement mais lépp lu ma xalaat te mën ko danaa ko ci dugal ngir jàpp ci mission bi yàlla ak Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy moo tax it dégg dañ ko fi ci déclaration Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha ba muy apprécier liggéeyu Mourchid TV di wax ne yëg nañ ñi ciy jàpp ñëpp te ñu ngi leen ciy encouragé ndeysaan kenn bëggul mu mel ni dañ ko branché lu mu def rek da koy gën a xeeb saa su nekk di gën a yokk ay jéegoom ngir Mourchid TV jëm ca kanam loolu waral ngeen di gis saa su nekk ay vidéo ci Mourchid TV
TV. ndeysaan am na sax ci jamono ñoo xamante ne di natt nañu kenn bëggul ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ba xam ne daf ci jeex tàkk ba loo bëgg ci moom jaarale ko ci turu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy am ko. ñenn ñi jaar nañ ci nax ko ba jël ci moom alal gu takku waaye kenn bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy li ko may chance dëgg mu di yëg gis Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yëg ne borom pas-pas dëgg la nit ku dëggu la te lu mu la wax tey du mës a deñ moo tax saa su nekk ngeen gis Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di def déclaration ci moom ndax xam dëggoom taxawaayam yitteem ak jomam ci tarbiya bi. waaye nag sang bi da nga sonn de dina am ñuy yàq dina am ñuy xeex waaye noonu ngay gisee ca wet katam ñoo xamante ni nii sopp nañu la te yàlla rekk tax sopp nañu la ndax Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sopp nañu la ndax say jëf ju rafet ci dëkk bi. walaay balaa nga doon xam sa njariñ tey nga tee sa loxo ci say action yi yàlla defar jaarale ko ci sa taxawaay tam nga jékki-jékki tee sa yitte su boobaa nga doon xam ne nekkete vous avez une très grande mission dans la mission de Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy te lii li mel Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy dëggal na ko lu dul benn yoon du ñaari yoon waaye xat-xat yi jaxase gi soofantal gi ba ci yàq digganteem ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy li ne mel sang bi comprendre na ko ba tax na wutatul woon benn intermédiaire ci digganteem ak kenn bëggul tey ji may wax ak yéen ba ci gàmmug ren gii carte d'invitation Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci boppam moo ko jox directement ndax rek benn intermédiaire digganteem ak njabootam ji nga xam ne am na fierté ci moom te moo di kenn bëggul moo tax dina am ñu mer ndaxte la nga am dafay spécial nag te ñu bëri bëgg dañ koo am nit ki nag la ngay xool ci moom doggoo ngay gis waaye Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la muy gis ci kenn bëggul te saa su nekk mu koy confirmer da ngay jàpp rek ne njaboot la boo xamante ni daf koy tarbiyaal te pareegul ci moom moo tax mu waxoon baat boobu ne soo leen comprendrewul kenn bëggul bàyyi leen ko soo leen ko comprendrewul mën ngeen ko bàyyi waaye man mii di wax ak yéen comprendre naa ko kenn bëggul sama kenn bëggul la kenn bëggul ak ay réalisation ci wàllu jeunesse bi nee naa leen boo ko doon xayma tey fii ngay fanaan dama leen di jox exemple rek ci wàllu emploi li mu employé ci ay jeunes boo ko doon natt tey ji ëpp nañu téeméer di dem te ñoom ñëpp nag booy xool njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy lañ xeex chômage jàppale njaboot gi def tarbiyaam ak dimbale néew di doole yi lii mooy mission il faut nag ñu préciser ne kenn bëggul kenn gënu ko sonn ci jamono ji ci lu nit ñi xam ak li nit ñi xamul ci ñi feeñ ak ñi feeñul da ngay gis sax des fois am ñoo xam ne bëgguñ mu am client ba koy wax sax ba bëgg a dem ci kenn bëggul ñu dévier ko ba du yegg si ñenn ñi bu ñu sañoon digganteem ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moom jeex na bu yàgg na weer bu dee waaye gis nga cofeel bi gën a dëgër nag moo di bi kilifa am ci njaboot te chance boobu la kenn bëggul am jëmm joo xamante ne nii bilan rek tollu na ci 264 millions kenn bëggul kenn dong la teg ci kanamam gëm ko te mu jaral ko léppam te moo di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy am na benn date boo xamante ni kenn dootu ko fàtte te mooy le 26 août di jour bi ñu waroon na def verdict bi pourtant kenn bëggul mu woon ci ay voyage am diggante Amérique ak Dubaï ci liggéeyam bi nga xamante ni moom la ko yàlla séddee mu waroon cee gagné ay millions yi millions mu arrêté liggéey ba yëpp ne leen lu toll ni 26 août mu mës a fekk àll ba damay ñibbi Sénégal ba verdict bi jàll ay bu nekkoon nit ko intérêt tax a jóg lay du def jëf ci toll nii gis nga ci wàllu ay action sociale am yemul ci daara ji de déedéet xoolal ci nawet bi rek jënd nañu tolloog 24 moto pompe jàppale ko ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ci mbënn mi waa loolu ban ministre moo ko mës a def fii Sénégal est-ce que sax am na ay kilifa diine yuy wàcc ba ci terrain bi di def jëf ji ne mel kon nag bu ko njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di def xanaa ñu war ko apprécier yemul foofu moom kenn bëggu ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di jënd ay sartu suuf di sëkk yenn ci ay jàkka ak i juma lépp rek mu def ko ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ndeysaan boo ko laajee mu ne sama barke kilifa mën naa def sax lu ëpp lii moo taxit lu mu visé daan ko sang bi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy boo ko bëggee xam demal ci urgence cardiovasculaire bëri na ci ay malade yi fa tëddoon tey ji ñoo ngi seeni kër te lépp nag mu ngi jaaree ci ndimbal yi nga xamante ne nii kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi ko fay dugal financièrement ak taxawaay boo xamante ne nii moo ngi koy santaane ci ay njabootam ma jox leen ci benn exemple rek gis nga urgence cardiovasculaire pour ñu fajal rek faw ñu jox la benn caution de budget te benn bi rek 600 000 francs la te boo ko fayul duñ la fay kenn bëggul ci at nii rek dugalu gum na fa lu ëpp 30 millions de francs CFA ba tax na la fa génn ci ay malades yoo xam ne ñu ngi woon ci urgence cardio yooyu jege nañu téeméeri doomi aadama di dem te jëmal ci joxe soutien rek de su nekk mu sant njabootam yi nga xam ne jege nañu ko lool ñu doxantu dem ci hôpital yi ngir jéem a xool malade yi ndax ñu ngi leen di toppatoo gannaaw ba mu leen jàppalee financièrement te loolu moo gën a tuuti ci jëf yi bi def ndaxte ku mu yëg ne bu la jàppalee nga wér te amuloo ay moyens dana la jàppale te lu ñu mel bu ñu leen jox nombre bi dang naan déedéet lim ciy def kenn xamul lu mu toll xoolal ci gàmmu ren luy tollu téeméeri doomi aadama ak ñaar fukk ak ñaar 122 personnes jox na leen ay nag bokku tey ravitaillement yi mu àndal ngir mën a neexal seen gàmm dépensé ci lu ëpp 130 millions sans ñu compter préparation gàmmu gi jouru gàmmu ak après gàmmu gi ñamu yóbbu ca Tiwaawan dal yi mu jàppale ngir am la nag lu ñu dundee ci période gàmmu gi ci jël ay kaar jox njaboot gi paas ba ñoom ñëpp ñu mën a dem assister ci gàmmu gi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy li mu def ci aide sociale da ngay naan déedéet xanaa dafa am compte bancaire et pourtant amul benn compte bancaire lépp mu ngi koy amee ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy at mii rek lu tollu 536 millions de francs CFA def na ko ci aide sociale maanaam dimbali néew di doole yi te par jour rek bu bëggoon a xam kan mooy kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy demal buntu këram mbooloo mu takku ñoo fa nekk ñëpp di ñëw di taataan ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ndimbalu kenn bëggul bii di njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy kenn bëggul nag li koy teree nelaw lépp bokk na ci ay programme yoo xam ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy boppam moo ko parrainé joxe ci ndigal ba noppi sàkku ci ñëpp dugal ci seen loxo ñu ngi fàttaliku Grand Théâtre ay carte VIP yu 50 000 yu bari la jënd
lépp ngir mën a jàppale waa Adara ndax rek consigne bi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy joxe woon bañ kàddoom laal suuf lii moo tax ay yitteem moom kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha xanaa bu dul dara sax action yi muy def en tant que njaboot ñu war ko bàyyi xel la ci cokkaas yi tooñ yi ak attaques yi waaye déedéet am na ñoo xam ne côté boobu la ñu gën a sawar waaye nag xanaa léegi jeex na ndax sang bi ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy façon bi mu waxee ci gàmmu gi wane na ne am na lu ko naqari lool ci comportement ñenn ñi vis-à-vis de kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha dem na sax ba naan xanaa su doyoon waar sax ngeen bàyyi koog man waxuma laak nag ba mu doyutee waar Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy naan faw ngeen may ko tuuti nag ba ma pare ci moom ndeysaan cey sang bi mu bëgg njaboot moo taxit kenn bëggul lu mu def rek da koy xeeb yitteem yëpp mu ngi ko def ci daara ji xoolal section bi rek te ñoom ñëpp nag ren ji dem nañu gàmmu ji waaye moom kenn bëggul bu xalaatee rek cër bi ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox fat gi mu ko fat ci xolam lii rek moo tax muy yokk yitteem ci daara ji ci liggéeyam ak ci taxawaayu ëtt kilifaam xoolal ci gàmmu ren gi rek Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy recevoirul kenn am na sax ay acteurs politiques yoo xam ne ñëw nañu fa waaye recevoiru leen kenn dong la recevoir ci gàmmu ren gi te moo di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy am na sax ci gàmmu gi yenn ci ay rumeur yoo xam ne demoon na ba ëppi loxo ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy dégg ko convoqué kenn bëggul ci gàmmu ren gi ndaxte ñenn ñi jàppoon nañ ne kenn bëggul dafa ñëw pour saboter ci gàmmu gi ba fay indaale ay armes ak sant ay ndaw yoo xamante ne nii vraiment ko xam taxawaayu kenn bëggul xolam jittem ak cofeelam ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy loo ko bañ nga mën nga ko seedal leneen lu dul loolu waaye kenn bëggul dem wuyu ji rek jàkkaarloo góor ga sang bi laaj ko li may dégg lan la est-ce que dëgg la mu tontu ko tontu bu simple ne ko walaay du ay dëgg ay sosi neen la ndeysaan sang bi ree rek noppi ne ko walaay ma lay sama njabootu bopp gi xam naa la moom kenn bëggul dem sax ba naan du assister gàmmu gi moo tax dégg ngeen ki ci discours sang bi muy wax ne may leen ko tuuti nag may leen ko jàmm nag moom kenn bëggul demoon na ba ne du assister waaye man maa ko tax a jóg taxu leen koo jóg te xoolal ay coonam rek moom kenn bëggul fan yëpp mu ngi ci diwaanu Dubaï nekk ci ay voyage am ak liggéeyam bu tar 2 jours avant gàmmu ci lay soog a ñëw Sénégal lépp ngir bañ a tardé gàmmu gi ak ndimbal yi mu war a def ci ay action sociale ñenn ci financièrement ñenn ci wàllu nourriture lépp ci diggante ñaari fan def ci lu ëpp ay téeméeri millions lépp ci barke a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy te nii la ko defee woon tam ca verdict ba nekkoon ci voyage am ca diwaanu Dubaï mu dagg ko ñëw Sénégal ngir datu le 26 bi tout simplement mu jàll mu soog a delluwaat ngir mën a mottali liggéeyam bu konte wuñu yeneen jëmm ji nga xamante ne nii ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy adduna bi moom la ñëpp di laaj télévision yi moom la ñëpp di xëccoo site internet yi ñëpp bëgg def ak moom ay interview ba ci état bi ñu bëri bëgg am ci moom buntu mu tëj buntu yëpp amul kenn ku mën a wax ne mës na koo ger du lekk xaalis bu lewul du jël luñ ko may wéeruwul ci kenn te xaritowut ak kenn la amal affaire te moo di sangam bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo taxit sang ba lam ko waxoon rek boo leen xamul kenn bëggul mii waay bàyyi leen koog man ndaxte man xam naa ko bu baax mbokk yi lii lu gàtt la rek te tuuti lool pour ñu gën a xam kan mooy kenn bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy danañ leen may extrait li Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wax ci kenn bëggul li ci des nag ci fan yii ñu jëm danañ ci ñëw gën ko yaatal bu leen fàtte benn yoon di abonné wu ngir mën a bàyyi xel chronique yi di ñëw incha allah ñu bàyyi leen ngeen seetaan déclaration Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci kenn